Jibi nag yow Jibi daal léegi sa portable say écouteur nga def sa nopp nekk ci internet bi rek li baaxul de dama la koy wax nag. papa loo ci xam parfois damay nekk ci kër gi damay wéet may dem néegam pour ñu waxtaan waaye xoolal du ma faale sax si téléphone am lay sëgg xoolal def lu ko ne 24 heures sur 24 ci téléphone bi muy mujj damay gedd sax damay dem sama yoon bàyyi ko. loolu c'est pas normal loolu du yoon. mais père internet am na ay xéwal de. dëgg la am na xéwal waaye ndama ngi ci gàccee ngi ci ndax tey li dal xale yi jëf ju bon ji ñu def ba site internet yépp reprendre ko seen yaay yi mënatuñu lekk seen papa yi mënatuñu naan te mun naa kitaabu ne seen papa yi yar nañ leen seen yaay yi yar nañ leen fu ñu leen war yaral teg leen pour ñu jàng waaye si internet bi lañ nekk am ay xaritu virtuel ñooy dem ba changer seen mémoire yi ba ñu nekk di def ngoo xamante ni du yoon man nag loolu laa lay bañal na nga moytu internet bi bu baax ndax netul moytu la. waaw papa baax na comme que demee na noonu dinaa si bàyyi xel. waaw maa ngi dem ci kaw xool xar yi. waaye nag naa la wax 15 jours bu jot léegi dinaa jël seen portable yi xool li ci ne waajur yi bu ñu ñuy def noonu léegi loolu jeex fi tàkk. yaay boo xam ne dégluwu la sax écouteur yi dugal ci moo xam. déedéet déglu na ma dafa fekk ne jigéen moo war a gën a muus góor. yareew ma la noonu de ndax boo déggee ma wax la jigéen moo war a gën a muus jigéen industrie yàlla la. waa papa. waaw kon da ngaa bëgg wax ñun ay usine lañ dañuy produire rek. Aminata yaa rëy wax laa ilaaha illallah billahi yaay koroj déedéet waxew ma foofu dama la bëgg a wax ne maanaam jigéen mooy jur ku baax. après sa téléphone baa ngi vibré rek. yamal nag. soo ko ragalee wuyu jom mu wuyu ko. koy wuyul ku war a sonné dama nga ko. papa benn mère la. ah meeru lan. nee chef de quartier bi moo ko yónni. ci lan. mooy ñuy sensibiliser nit ñi di may ay masque ak ay gel. ah loolu moom macha allah loolu moom neex na ma ci sama kër gi mbaasal na masque. waa sa papa moo neex nag. kan nga gis kuy digle cangaay te doo cangu. yow xam nga ne doom yow mi yaa neex yow mi naan sa baay daa neex waa demal nga jëli ko mu ñëw. moom du moromu jibi moom ab naka rek moom ca portable la Aminata Kawara sama yaay. salaamaaleykum. waaleykum asalaam wa rahmatulah. bisimilah toogal. Ami yëgal ci kaw nga xool jibi ba xam ne ñu toppatoo xale dama laajte man maa ngi moom waxtaan. lan ngay lox lan ngay pët-pëti fii loo fi ragal amu fi yow lan la gësëm wacc guy mënoo ci daqaar dara am déet gësëm lan ngay wut suma kër. lu ma fi wutul ak feebar bii lan ngay wut suma kër. feebar bi Fatick feebar bi ba doo génn yow ñëw seet si ma nit ñaa ngi génn doxi seen soxla yi yow coppati yow xamoo sa bopp de. wax coppati fii. si du laa tudd. ba tey mën naa ne
fii Seydou nga fi tudd dinaa la woowee Seydou loolu amul benn problème ndax xam nga ne yow loo bëgg laa bëgg loo bëggul bëgguma ko man yow laay wër suba ba ngoon nee naa la fleur laa la def ci sama biir xol bi saa yu ma xëyee di la roose ngir bëgg nga naat xanaa dangaa bëgg a tas sama sëy tas xalaatuma tas sa sëy yàlla tere ndax bu boobaa day am lu la métti te man bëgguma ko dama lay wax lu ma dal yaa ma ko teg nga ma ci danger de dara du la dal benn danger du la dal jàmm rek ngay am ak salaam kan moo la won suma kër ku ma dul woon sa kër yow xam nga ki ma war sa kër kër gi fii yow ki ma ko won xam nga ko waxul ak yow ba pare dog maa woo maxu pay ndax da maxu pay ma ko waru maa woon fii génnal ci biti génn ay yàlla tere jugal man ma bëgg lu la neex dama ci biti biti xalaatuma ko boo tëb da lay gëddaan da lay waay mu ko gaañ ma def nii waa garaaw waay yow ba tey mën naa ne waay ndax dara lu la naqari waruma ko waaye ñëwal kër ga ñëw fan kër ga ñëwal kër ga bañ ma bañ ñëw ma sa kër ma ni la coppet boot la roggandi la te ba muy moom xoolal ñëwal boo ñëw dangay maskaw génn ndànk kenn du la xamee ba kër ga ma bañ du ma ñëw dama sa yoon génnal si biti suma kër ci biti yow nag gis nga wax ju yegg dofa ko moom moo dof amul dara bugguma dara lu la naqari xam nga lu ma lay yëgal dama ne di nga ñëw wala doo ñëw dinaa ñëw di nga ñëw wóor na wóor dooral fii teel bii pour xale yi yow ak sa jabar soo ñëw fi ngay takk dégg nga kër ga gel yi seeni loxo yéen ñëpp waa kër gi leer na beneen bi ci topp mooy maa ngi lay xaar da nga respecté nag geste barrière yi 2 mètres yi respecté ko dégg nga daa la xaar dégg nga waaw wala la wala la mel ni fii dama ñu séddale parce que moom tax a yow egsi yow it loo fi def egsi rek yow ñu dox ba daje billaay gis lii la olof di wax waaw naan ñaar ñu bokku teen ñu bokku teen ñooy laxasoo ay gocc billaay laala tubaab naan le monde est petit wallaay vitamine C kii mooy Lalla fii mooy sama kër kii mooy vitamine C kii lañ doon waxtaane waaw kii mooy sama jëkkër Seydou kii sama xarit bu baax la kii jigéen ju mën góor a ngi nii jigéen ju am fulla am fayda ci boppam jigéen joo xamante ne daan doole rek la def muy métier waaw sama doomu nijaay la kon ay doomu nijaay ak doomu bàjjen moo tax ma yab ko di ko tooñ rek wala ndeysaan billaay am bu baax ndax xawma lu na mel la jëriñ dañoo gëj a gis nag dangaa gëj a jaan magasin ba nu may def ak sama kii nga xam ne moom daa jël feebar da yenu ko déedéet kay kenn du dem kenn moo du yeey nag de feebar bi daa bari de gisoo moom li mu def nii ndeysaan daal di jël kii bi rek takk ko kon moom loolu moo tax mu def moo def ne gisoo espace crime xam naa ne nii ma la jegee nii sax dalaa ruus rek waaye kon nee na ma puus ko waaye nag xoolal man d'accord naa ak moom naa lii war naa mën a nekk de dëgg la fii moom na fi yenn di fi fanaan lii déet bu fi yenn di fanaan du baax ci man nag lu tax kon damay wét ci néeg ba kat waaye nag dañoo xool sorente nag confinement total laala am na foo xam ne confinement yeggu fa nag yaa ma gën a xam
en tout cas daal lii daal moom mën naa mën a ne moom. kontaan naa ci yow nag kontaan naa. maa la gën a kontaan xanaa bëgg a yëg affaire yi. la nga pare bi ci kanam dañoo war a dajaloo waat kër si kàcce bi. fi ne ñeneen ñaa ngi ci biir dëkk bi. waaw d'accord baax rek d'accord ma dem xaaral ma dinaa fi ñëwaat incha allah. kontaan naa gis la nag. kontaan naa daal. kontaan naa trop sax yàlla xam na ko. waay wallaay ndeysaan. waa Lalla. naam. ana sa waa ji. sama waa ji daal a ngi fi dóorewul fayewul. waaw moom dellusiwaat na. dellusiwaat na kay. waaye li ma bëgg da koo defagul ba tey. dafa sa yëf ci suuf. ma ne nga sëriñtu ko mu takk la. waaw lu fi pexe. loolu de moom dëgg la moom. bu ko may dara na la takk xel maa puso dee. la xel puso la mag dina ko far waaye gone dina ko far. bu ci bañ ba kii na la takk maa ngi xaar sama rakkale nag. loolu. kii nii kii xam naa ko xamuma ko jonga ma sama xarit bi moo ma yóbboon boutique am mais nag ndeysaan dama ko ñeewantal ndax ndeysaan dafa am benn waajoo xamante ne dañoo yàgg génn nag bañ nekkee xale la ba léegi ça fait 20 ans ñu ngi génn ñaar fukki at waa ji dem na ba takk jabar ci seen kaw relation bi mu bàyyante waat mu amaat ay quelque temps waaye daal ñu ngi génn bu teyee ñu nekk bu subaa ñu bàyyante bu teyee ñu nekk bu subaa ñu bàyyante mais fan yi nee na waa ji dellu si waat na ma ne ko nag dangay am fulla am fayda fexe waa ji takk la te Seydou war ngaa wax ak sa mbokki góor yi am na loo xam ne dafa ñaaw jigéen boo nekkee moom di génn ak moom pendant 10 ans ou plus de 10 ans donc koo war a takk te xam ne yaa ngi koy tardeel te nag jigéen mango la wala muy pombiteer wala muy soble dafa gaaw a nëb bi mooy di nga dem benn moment ba dootoo mënati am doom kon nag jigéen boo nekkee moom te mu leer leen doo ko takk danga koy teel a libéré. ñoom góor ñi. non non yow moom taxoo may wax yow moom wax dëgg yàlla an bay dégg Souleymane yow bu ñëpp meloon ni yow mu neex waaw bu yàpp yëpp meloon ni res paaka du ci am yoon yow demoo dikkoo doxaanoo yow yooyu nekkul sax ci sa bopp bi man loolu xam naa ko ci damay tëggal di sóobal waaye xam naa ne yow yooyu nekkul ci sa bopp. waaw may waaw léegi bu fekkee waa ji da ko bëgg a takk fekk aaw bi agressif ou bien munul. yow loolu dari dara Seydou góor dafa war a am fulla am fayda waaw jigéen boo ko bëggee danga koy takk ci nag bu naree neex bu baxee xeeñ waaw man sax gis nga loolu yëpp dama ko naa ko tegi ne Souleymane yow si xale ba mu takk mais xale bi rafet gi mu rafet nee naa ko yow xale bi moom mbaa du sa film yi nga doon tourné ci casting bi nga ko castingé mu ngay reetaan nga toog toxal nekk ci wetu xale ba naan bu ñu xëyee Souleymane mu ma ne ko xool ko yi fi mu nekk ni daa nopp ba réer. waaw naa la wax de Souleymane dina tàkkali ko fóotal boppam. yéyéyé xale ba mu takk nag wuy ma du ko ñuy fóotloo yow am na yenn nooyaay loxo yi nag moom kenn du ci teg fóot nag jigéen danga koy serlu naa ne moom xaw ma fu mu ko lu xotee de waaye jar na ko de. nga génneel ma sama garabu xol bi nga tegal ma ko foofu. waaw maa ngi kaw la ay ba xoolal tey ci lii nag ba kay nii ngay jàppee ñu tekki doo tekki lii. bàyyi ma waay. man bàyyi li ngay def waay bàyyi li ngay def bàyyi.